alhamdulilah. Adji Sarr. passeport diplomatique am dañ ko nangu. dañoo nangu passeport Adji Sarr diplomatique. Adji Sarr passeport bi dong tuuti na ci li ñu war a nangu Adji Sarr ci boppam lañu war a téye ndax askan wax soulagé wu tuuti ndax Adji Sarr nag Bamba. yéex nañoo nangu passeport am yaakaar naa ni nguur gu bees gi ban fi toogee semaine ba ca topp dossier Adji Sarr lañ waroon a njëkk a tijji parce que daanaka lu naqari Sénégalais yi ci jamono ji ñu toll Adji Sarr moo ñu ko teg. suñu doom yi ñu ñàkkoon ci Adji Sarr la sokkee koo woon bañ na ko ba léegi ku tuddate Adji ci réew mi sax danga koy bañ naan Adja la ndax jëfam ju ñaaw kooku bu ñu téewee tey passeport am yaakaar naa ne lu logique la lu normal la passeport bi nag dafa tuuti téye passeport Adji Sarr kese seddalul xolu Sénégal yi Adji Sarr ci boppam lañu war a téye. mu wax réew moom doon taal ak complot ga mu nekkoon na dil ya mu nekkoon ak ni ko ngóone di waxee sàcc yi xaw ma naka yooyu mu leeral la mu nekkoon lan la suñu doom yi ñàkk seen bakkan yi au moins sax ndax seen waajur yi ak seen mbokk yi mën a soulager wu tuuti. mu ngi noonu réew mi daal fi mu toll nii. Yacine ñuy ñëw ci soj. maa soj. doom bi sa bakkan yaa ngi may bëgg a sonal de. Yacine dafa soj. est-ce que du kilim bi tamit. non non bu dee kilim bi ba ma. non ci laa jóge léegi. bismillah ayca léegi. ñu ñëw ci mbiru Adji Sarr donc information bi ñu wax ni dañu nangu passeport diplomatique. waa Bamba Adji Sarr bu ñu nangoo passeport diplomate waruwoo sax am passeport diplomate ci réewu Sénégal gii mënoo taal Sénégal ba Sénégal tàkk nga rey fi ay inconnu yu seen yoon nekkul. nga dëbb réew mi ba mu mokk dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëgg ci ay complot ba pare ñu lay jox passeport diplomate ñu naan la dawal yow comme que complot woo jàmm nga def mais restel ci dëkk bi. restel ci dëkk bi passeport bi nag ak Adji Sarr ñoo waroon a ànd waaye xam naa ne nag li indi passeport bi dina indi Adji Sarr. passeport bi la ñu indi. passeport bi la ñu indi passeport bi la ñuy récupérer ci Adji Sarr mais li indi passeport bi sa micro gën ko xëcc mu jege la tuuti voilà. mais li indi passeport bi ci Adji Sarr man gëm naa ne Adji Sarr gëm naa ne Adji Sarr. Adji Sarr dina ñëw waaw. mais passeport bi mu yóbbu woon parce que déggoon nañu quand même ki nga xamante ne bii mooy ministre Yacine Fall wax ko ne woon Adji Sarr passeport diplomatique la am donc xam naa ne loolu moo tax xaj na ñu def ci ay gëstu mais dem nañ ba jëli passeport diplomatique ba indi ko. kon fi Adji Sarr nekk. xam nañ ko umpul état bi. umpul nguur gi état lu mu bëgg a xam da koy xam mënul nag ñëw tuumaal Ousmane Sonko. yaa ngi dégg. mu yor ay baayam ay baayu woyoom ay baayu bandeem ñu teg ko complot mais bu ñu fàtte tamit Ahmed Mbaye mi togg yëf yi. Adji Sarr dañ koo def rek mu def loo mu jaay ngorom nag ndax xaalis. mais Ahmed Mbaye mi togg yëf yi ak Moussa Diallo ma lancé yëf yi tas ko ci réew mi. buñ leen fàtte bu ñuy woo Moussa Diallo mi lancé. Moussa Diallo. mi doon faylu lampe ba ca Adji Sarr. waaw yóbbaale huilam. te naan xaaral ma fay sama téléphone balaa ñu may déranger. c'est-à-dire ñun comprendre luñ de yaay. monsieur Diallo. nag su ma ne monsieur Diallo nag xel yi war naa xam nag fi mu jëm nag. Amina nag. ki doon faylu lampe ba te naan xaaral ma fay sama téléphone. kenn bañ maa déranger. jël Adji Sarr teg ko ci seen ruq. li koy ngóone di wax ku ñëw maase dem. ngir Adji Sarr ëmb ñu diñ ko Ousmane Sonko. ñu dem ku ñëw soos dem ku ñëw cëpp dem ku ñëw dégiste dem. Adji Sarr far yàlla ne ko dama lay rof jaasiir yow doo ëmb doo wasin doo biir. waaw ñooñu la ñu njëkk a war a woo. teg ci Adji Sarr dañ koo war a teg ci digg pénc mi. waruñu koo teg yóbbu sax tribunal nañ ko teg ci digg pénc mi. ñëpp ñoo jàkkaarloo ak ñoom ñoo ko lan la yebee sénégalais yi. complot bi pour lan. taal dëkk bi pour lan tas réew mi pour lan ñi ñu rey pour lan fan lañ ko teg ci ay complot ci ku Ousmane Sonko am na droit opposant dafa jar li ñu def yépp ci dëkk bi yàq liggéey réew dëkk bi
rey nit ñi ñii ñu dàq leen ñii ñu tas seen place yor ay ndaraan di def n'importe quoi ci réew rey suñu doom yi d'accord Yacine c'est bien fait comme que retiré nañ passeport bi passeport bi dina indi le temps mu recadré waat débat bi Darmanko mbirum Adji Sarr la ñuy wax ba tey parce que gis nañu daal ne passeport diplomatique am moom dellusiwaat na. waaw Adji Sarr dañu récupérer passeport diplomatique. est-ce que waroon na am passeport diplomatique. waaw loolu mooy question bi. c'est-à-dire li gën a graaw nekkul li ñu ko récupérer ni am gi mu ko am quand on sait que ni ay xale ñu ngi am doctorat di dugg ci gaal yi ñàkk pexe munoo ci ñoom lenn c'est la marque de fabrique du précédent régime bi nga xam ne moo fi nekkoon. lii lañ doon def. yii dafa feeñ ndax Adji Sarr sax moo def lu ko siiwloo mais bari na ñu ñàkk fayda ñoo xam ne tey yii lañ daan defal. seen i jeeg seen i coro. di leen jox ay passeport diplomatique ana xale yi dugg ci gaal yi ana xale yi diplômé dugg ci gaal yi. ñu war a am ay solution ci ñoom. li leen daan def Adji Sarr moo nekk rek créé déclic bi ñoo xam ne ci ñàkk fayda rek lañ doon gouverner Sénégal. vraiment. d'accord donc mu mel ni mbir la moo xamante ne bi mbir la muy continuer en tout cas di créer polémique mais dossier la boo xamante ne bi bu ñu ko toppee dafa mel ni ñi xiifoon Adji Sarr mën nañu am yaakaar ñi jàpp ne dañuy bayal Adji Sarr Amina mën nañoo xalaat ne Adji Sarr à tout moment justice mën na am comme topp nañ ko bay nangu passeport diplomatique am bàyyiwuñ ko mu jàll. loolu day gën a dalal sax li ma wax. day gën a dalal xelu sénégalais yi parce que dañuy xam ni kon nguur gi fàttewuñu Adji Sarr. xëy na dafa amoon leneen lu gënoon a nekk seen priorité que Adji Sarr lañ naan sàcc bu dul raw jarta yàqi na raw. xam naa loolu la nekkoon mais fi mu toll nii Sénégalais li Yacine wax Adji Sarr buñ ko tegee ci penc ñi bala ñu ko génne néeg ba mu nekk rek Sénégalais yi dëbb ko ba mu nooy. li koy lijjanti mooy teg ko mu toog mu wax complot ba lu ko waraloon ak kan moo ca bokkoon ak lan ko santoon ak lan na wax lépp waxee lépp ba pare. yoon doog koy teg ci lim ko war a teg teg ko ci yoon. parce que mérité na nag ku ko teg ci yoon. ñaata bakkan Bamba ñaata bakkan. ku ci amoon mbokk wala nga am ci cousin wala nga am ci doom wala nga am ci rakk tey jii di bëgg nga ñu lijjanti mbiri dossier Adji Sarr. parce que nag lu métti la. Adji Sarr xëy na li nga wax dafa feeñ le na naam yeneen xale yi Darmanko moo ko wax yeneen xale yu jigéen yi doon jox passeport diplomate di ko jox ne te ñeneen ñu ko mérité nekk fi. wax dëgg yàlla dafa am yeneen xale yu jigéen Amina def ñu ci ay révélation ñu xam. dafa am yeneen xale yu jigéen yu am ay passeport. mais bëri na Bamba. xale yu jigéen yi ngay gis fi mu toll nii ñu nekkoon ci jet set bi ñu naan leen ay jet set lan la ñuy liggéey. lan la lañ liggéey heure bu génn réew mi jotee nga gis leen ñu génn yor seeni millions di ko fawee nu mu leen neexee li ma naan dañ ñoo pàccoo ba pàccoo suñu xol yi ak suñu xel yi jël lépp di ko saax-saaxee joxale ndax li xaalis boo ko liggéeyul di ko sàcc rek doo xam noo koy lijjantee loolu moo leen daloon xale yu jigéen yi xale yu fi yàqu yëpp fi mu ne nii nga gis leen ñu tàmm xaalis ba mu jaral leen ñuy dem di def ji yenn yeeg di jaral leen di dem ay Dubaay ak ñu leen di def loolu yeeg ñu leen def loolaa lépp ñoom ñoo leen ko tàmmal passeport yi ngay wax dañ koo séddaloon passeport diplomate ñekkoon nañ ko fee sule ñoom gouvernement ba fi nekkoon mais loo ci gis dañ koo gaaw a tëjaat dossier bi parce que dossier boobu du sori ndax ñoom ci seen bopp ña ko doon jéem a kii parce que gis nañ ni sénégalais yi ak étudiants yeeg yooyu ñu ngi doon kaas il fallait que ñu wax ci rek bëlëfal ko mu daal di kër mais ñoom ña ko doon bëlëfal ak ko doon wax ñoom ñoo doon génne passeport diplomate yi duñ ko jox sax seen jabar de ndax seen jabar ko état moo leen koy jox directement ay coro lañ koy jox genre ami collègue ak genre Yacine geeg ñeneen lañ koy jox ñoo xam ni tekkiwuñ dara jànguñu jonguñu élèves yi étudiants yi nekk fi jàng ba bëgg a yor seen bourse toog découragé di leen tax ñuy dugg ci gaal yi découragé tax ñuy dellu seen village di bay am na ci ñoo xamante ni si ñi nga xamante ni si seen bopp macha allah yaatuwul ñooy toog ci taatu garab yeeg dem ba dañuy sirmone lii lépp gouvernement bu bees bi moo ñu ko teg te Adji Sarr mi ngi ci biir Bamba dossier Adji Sarr luñ ci mën a taxaw nu mu gën a gaawee nañ ci taxaw. D'accord Fama Kassé qui signale une information qu'on a récupérée Fama bu ñu la mënee am tamit ci direct bi actuellement dafay baax le temps ñu balaa ñu clôturer mbiru Adji Sarr parce qu'on a beaucoup de sujets à traiter mais ñu nekkagum ci mbir mi nga xamante ne bi mbirum Adji Sarr la Cheikh Anta mi ci région bi voilà ñu ngi lay bëggee bu baax a baax Cheikh maa ngi lay bëggee Yacine ñu dellusiwaat le temps Fama peut-être dina dugg ñu wax ci mbir moomu léegi nga xamante ne bi mbiru Adji Sarr la et à travers Adji Sarr yoole waale na quand même ñu bari ñoo xamante ne bi amoon nañu ay passeport diplomatique ñu nangu. waaw comme li Fama Kassa wax rek nee na Adji Sarr c'est une société. ci micro bi da nga koy wàcce ko voilà c'est bon Yacine. c'est une société. Il y a beaucoup de têtes. wax na dëgg de
parce que Adji Sarr ci boppam nday mbili ji ci boppam moo génn sujet ay tur di lim duma lim nag parce que Sénégal gi ñëpp xam nañ ne coowal Adji Sarr ñëpp xam nañ du dëgg ñëpp xam nañ li ci xew ñëpp xam nañ li ci xew mais sénégalais yi ñoo yàkkamti Adji Sarr te lii warul xaar bi passeport bi ñëwee Adji Sarr maa ngi dégg nag ñu ngi naan ñëw na te xam naa ne nag li indi passeport bi bàyyiwu fa Adji Sarr rek sama yaakaar. est-ce que Adji Sarr ñëwul. mu ngi Sénégal ñu denc ko parce que mu ngi Sénégal gii. non waaw mu ngi Sénégal Adji Sarr muy Sonko muy Diomaye bu ñu bàyyee mbiru Adji Sarr mu jàll ñoom dinañ am règlement ak sénégalais yi parce que Adji Sarr daf ñoo tooñ bu rëy. dafa tooñ sénégalais yi tooñ yu rëy benn xale bu jékki-jékki génn tekki woo dara xamoo dara doo tus doo dara nga génn ñëw jàpp suñu réew mi jaxase ko ñu ne la waxal lii ñu lay manipuler ba pare lu ma gën a naqari Adji Sarr nekk benn pion boo xamante ni ay nit di ko manipuler comme c'est pas possible muy nangu rek muy nangu bu ñu ñëwee duut la 100 000 nga dem jënd greffage ñëw duut la 100 000 nga dem jënd yére lan mooy xaalis léegi nit dangay am dignité ak personnalité li ma ci gën a naqari ñu koy jàpp dangay am dignité ak personnalité Adji Sarr daal si gàttal li may wax ñu jël kii dellusiwaat rapidement dafa mel ni tey voilà ñu jël Fama Kassé rapidement dellusiwaat donc ci live bi allo salaamaaleykum problème de connexion la maaleykum salaam Fama noo def. maa ngi lay nuyu maa ngi fi dañoo xaw a am problème réseau nag parce que dama nekk dans la région de Kaolack dama ñëw vacances. D'accord yaa ngi vacances wu. maa ngi vacances maa ngi nuyu Darmanko. ñu ngay fay. di nuyu Amina di nuyu Yacine di leen jox seen wàcc ci waay ana Ngor ne ñëwul tey. allo. waaw ñu ngi lay dégg Fama. de passeport diplomatique on a récupéré beaucoup de passeports. loolu moom na seen xel dal parce que jigéen ñi nga xam ne joxoon nañ leen ay passeport diplomatique ñu nekk ci réew yi di tur on a récupéré tous les passeports diplomatiques. En même temps que boo xoolee li ministère bi lancé parce que tey actuellement on a ministère bi génnee na benn décret. mu ne à partir de le 30 août. tous les consulats tous les ambassadeurs et les consulats doivent retourner à Dakar. le 30 août bi. très bien. ni ñëpp retourné waat à Dakar. très bien. nga war nga seen matuwaay ci problème passeport yenn passeport yoo xam ne passeport yondeur la nit waru ko woon a yor te nekkoo koo xam ne da ngay liggéey wala nga nekk koo xam ne da ngay dox mission wala nga nekk koo xam ne dañ la affecté ci ambassade yi avec say parents nga yor ko mais passeport dafa nekkoon loo xam ne gouvernement bi fi nekkoon bu njëkk ba da ko doo foofee def ko journal xale bu sëq ñu may la passe da ngay gis koo xam ne day am passeport diplomatique xam nga boo amee passeport boo nekkee ministre war nga am passeport diplomatique ak tey doom mais dañuy jël passeport diplomatique indi ay nit ñoo xam ne dañ naan la ñuy defaree les passeport diplomatique sama doom la te bokkul sa famille xanaa xamoon ne gouvernement bu bees bi maa ngi la ciy wax loo xam ne peut-être ñu bari xam na ko mooy su fekkee da nekk nit koo xam ne da ngay bëgg a faju ci